kuréel gii di taxawaayu ndawi Touba def liggéey bu am solo ci diwaanu Touba li ko waral mooy sensibiliser waa Touba waaye def ay caravane porte à porte yoo xam ne liñ ci jublu mooy leeralal nit ñi naka lañ war a demee waaye tamit dimbali askan Touba jafe-jafe yi nga xam ne ñu ko doon dund bopp ba léegi kon mbokk yi ne ñu dem ñu seetaan li nga xam ne moom moo fa amoon. marché ba ñu doon julli ca kii ba sama koñ lañ dëkk ñu ngi noonu ñëpp ñoom ñoo bokk ci caravane bi ñoo ko organisé seen bopp ànd ñu ci benn paat. réew mi bañ naa dootuñu nangu kenn noot ñu réew mi bañ naa. ñun mbooloo mi yëpp ñu ngi leen àndal topp suñu ginnaaw ñu ko seen i ànd ak ñoom liggéey te heure bu leen woo muy guddi muy taw muy naaj gis nga si taw bi la ñu fekk ñu ànd ak ñoom si taw bi ànd ak ñoom di daw ak xale yi di mobiliser rajo bi topp yëpp ñu ànd ak ñoom di daw li ko seen liggéey. lii mooy bu baax kenn jàpp kii di jàll Macky Sall wax ko ne réew mi loi yi di jàll la assemblée bu ñu amee mesure de assemblée dootu jàll loolu moom la ñu ko xam. liste bu baax bi jërëjëf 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 da ngeen teel a jóg wane ci dugal bii yàlla waaw bu jël sax boo gisee nii rek nga xam ne Macky Sall nit ñi sonn nañ si moom fan yi nag maa ngi dégg ñu naan Antoine ñëw na fi di jënd nit ñi Touba métti ay xar sëñ bi ñun am nañ ku ñun ki ñam moom la ñëpp bëgg am muy Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul ñun soxlaatuñ dara Antoine na téye xaalisam boobu bu fekkee ne jàpp na nag lenn moo leen dese wër si kër yi di jënd nit ñi duñuy xar Macky Sall dafay jug far foos fara foos. ci suuxat ak ngóor jigéen fii ci suñu réew képp koo xam ne xewal yu rëy yi Serigne Touba doon ñaan boroomam ba mu nangul ko gaz bi na xas ci réew mi pétrole bi na xas ci réew mi xewal yi bari lool àdduna bépp teg ñu bët te ba ñu mënuñu cee jariñoo dara ngir suñu ñàkk fayda ak jébbal gu ñu jébbal tubaab bi képp koo xam ne loolu naqari na la ñu ngi lay woo nga génn bi su dibee fanweeri fan ak benn ci weeru Sulet bii dem woote ji jële fi Benno Bokk Yaakaar mi naxasal suñu koom-koom jébbal ñu tubaab yi képp koo xam ne dund gu seer gi metti na la xaj mu bon mi metti na la ray gu bari gi ak ñàkk kaaraange gi naqari na la ñu ngi lay woo nga génn ci bisu dibee fanweeri fan ak benn ci weeru Sulet boobee dem wote ji jële fi Benno Bokk Yaakaar ñi nga xam ne feeñal nañ seenu kële ak seenu njubadi te lànk bañ a dem ko xamul buur saay nañ ñu la buur dee na ñëpp génn dem wote ji te wooteel Ousmane Sonko mi nga xam ne Serigne Mountakha nee na dafa am ci moom yaakaar ak Ablaye Wade mi nga xam ne Serigne Mountakha seeral na ko ak muritam ku leen bëgg a wooteel nag dañ fii ci Touba département Mbacké ak Diourbel dugal këyitu wàllu Sénégal yi nga xam ne Ablaye Wade moo nekk ca bopp ba boo leen wooteelee wooteel nga leen ñoom ñaar ñëpp ku woote jiwu nag xamal ne yaay dëgëral Benno Bokk Yaakaar fii ci réew mi te ku leen sànni sawkat yaa ngi xeex yàlla akub jëlanteem te war nga Serigne Touba yàlla nañu yàlla musal ci war Serigne Touba asalaamaaleykum wa rahmatullah. bokk na ci seen liggéey yéen ndawi Touba yëpp ñu dem génn massivement dem voté ji. jeex na jeex na. kenn joxulu ko. jeex na kenn mënu ko am. moom rek ko mën a am. vive Ousmane Sonko. vive Wallu Sénégal. jeex na. asalaamaaleykum julliti Sénégal asalaamaaleykum wari Sénégal góor jigéen mag ak ndaw kuréel bu ñuy duppee taxawaayu ndawi Touba ñooy woo képp koo xam ne ba yonante bi wootee Serigne Touba woote ci xeex ay ñaaw téye ko mbon nga bokk ca ñooy wuy ji xare boobee ñu ngi lay woo nga génn ci su dibee fanweeru fan ak benn ci weeru Sulet bii ngi dem woote ji jële fi Benno Bokk Yaakaar na fi suuxat ak ngóor jigéen fii ci suñu réew képp koo xam ne xewal yu rëy yi Serigne Touba doon ñaan boroomam ba mu nangul ko gaz bi na xas ci réew mi pétrole bi na xas ci réew mi xewal yi bari lool àdduna bépp teg ñu bët te ba ñu mënuñu cee jariñoo dara ngir suñu ñàkk fayda ak jébbal gu ñu jébbal tubaab bi képp koo xam ne loolu naqari na la ñu ngi lay woo nga génn bi su dibee fanweeri fan ak benn ci weeru Sulet bii dem woote ji jële fi Benno Bokk Yaakaar mi naxasal suñu koom-koom jébbal ñu tubaab yi képp koo xam ne dund gu seer gi metti na la xaj mu bon mi metti na la ray gu bari gi ak ñàkk kaaraange gi naqari na la ñu ngi lay woo nga génn ci bisu dibee fanweeri fan ak benn ci weeru Sulet boobee dem wote ji jële fi Benno Bokk Yaakaar mi nga xam amiin yàlla na ko fi yàlla jëlee amiin bu baax mbaam xuux kenn du ko wateel jërëjëf góor jigéen kenn du ko wateel jërëjëf képp ko wateel du bëggoo réew mi jërëjëf nañ jàppale Sonko mi bii nañu wote nag nañ jàppale Sonko buñ ko wotee wateel nañ Sonko mën nañ jàppale Sonko waaw kay jërëjëf loo xam ne feete naa aw fas waaw dugal leen ko tambalit ma jërëjëf dugal leen ko tambalit ma jërëjëf Baye asalaamaaleykum julliti Sénégal asalaamaaleykum wari Sénégal góor jigéen mag ak ndaw
kuréel gu ñuy duppee taxawaayu ndawi Touba ñooy woo képp koo xam ne ba yonante bi wootee Serigne Touba woote ci xeex ay ñaaw téef ko mbon nga bokk ko ca ñee wuyu ji xare boobee ñu ngi lay woo nga génn bisub dibee fanweeru fan ak benn ci weeru sulet bii ngi dem wote ji jële ci Benno Bokk Yaakaar mi ci suuxat ak ngóor jigéen fii ci suñu réew képp koo xam ne xewal yu rëy yi Serigne Touba doon ñaan boroomam ba mu nangul ko gaz bi na xas ci réew mi pétrole bi na xas ci réew mi xewal yi bari lool àdduna bépp teg ñu bët te ba ñu mënuñu cee jëriñoo dara ngir suñu ñàkk fayda ak jébbal gu ñu jébbal tubaab yi képp koo xam ne loolu naqari na la ñu ngi lay woo nga génn bisub dibee fanweeri fan ak benn ci weeru sulet bii dem wote ji jële fi Benno Bokk Yaakaar mi naxasal suñu koom-koom jébbal ñu tubaab yi képp koo xam ne dund gu seer gi metti na la pàcc mu bon mi metti na la ray gu bari gi ak ñàkk kaaraange gi naqari na la ñu ngi lay woo nga génn ci bisub dibee fanweeri fan ak benn ci weeru sulet boobee dem wote ji jële fi Benno Bokk Yaakaar mi nga xam ne feeñal nañ seenu tëre ak seenu njubari te lànk bañ a dem ku xamul buur saay nañ wala buur dee na ñëpp génn dem wote ji te wooteel Ousmane Sonko mi nga xam ne Serigne Mountakha nee na dafa am ci moom yaakaar ak Ablaye Wade mi nga xam ne Serigne Mountakha seeral na ko ak muritam ku leen bëgg a wooteel nag da fii ci Touba département Mbacké ak Diourbel ngay dugal kayitu wàllu Sénégal yi nga xam ne Ablaye Wade moo nekk ca bopp ba boo leen wooteel nga leen ñoom ñaar ñëpp ku wote jiwul nag xamal ne yaay dëgëral Benno Bokk Yaakaar fii ci réew mi te ku leen sànni saw kat yaa ngi xeex yàlla ak yonenteem te war nga Serigne Touba